ibnu nan ibnu téere ci ki ñuy wax ibnu maaja. ibnu maaja. hadis 2020. dafa indi benn nettali wax ne. ñu ne ku ñuy wax Ndey Aïcha moo ko nettali ñu ne. mu ne dafa wax ne bi yonent bi wàccee liggéey. ba ñu nekk ci yittewoo denc ko. fa nga xam ne fa lañ dencoon aaya bu doon jàngale àtte boobu ngay wax. na fexe ba bu mu wax bëye ko lekk. continue kay na pareegul. ba pare de léegi aaya bi nga xam ne moo doon jàngale àtte bi nga wax. ak beneen affaire boo xam ne xam naa yow sa mbokk naan tey dana leen neex. mooy ban si. li ñuy wax nàmpal mag. ñu ne loolu duñ ko wax de loolu duñ ko jàngale. parce que dañuy wax ne dafa am benn aaya boo xam ne da doon jàngale li ñuy wax rajmu ak nàmpal mag ñu ne benn aaya la. nàmpal mag mooy góor goo xam ne magum jëmm la ak jigéen joo xam ne magum jëmm la ñu ne ku jigéen ki su bëggee ku góor ki xaraam ko da koy nàmpal fukki yoon. xam nga caaxaan mënta weesu loolu te léegi xoolal benn mbir. yow nga nekk xale ñu naan góor ñi jigéen ñi war ñoo jaxasoo nga dem ba doon mag ñu ne la léegi soo bëggee mais sax ibnu maaja bëri na caaxaan de maanaam ay ku ma nampal fukki yoon oustaz continue ibnu maaja mu ne nag ma maanaam par exemple tey waaw yaa awa jéey ma ci TFM ma bëgg mu xaraam damay def fukki yoon waaw mu la Eurorox dama koy matt ba mu dagg léegi mu ne maanaam loolu ñuy wax loolu mooy nàmpal mag da koy nàmpal fukki yoon ñu ne léegi nag aaya bi nga xam ne moo doon jàngale loolu ñu ne aaya bi ko doon jàngale bi yonent bi wàccee liggéey bañ nekk ci toppatoo pour di ko denc ab bëy moo dugg ca néeg ba lekk fa aaya ba newoon mais oustaz maa ngi ree mais ça c'est grave. non très grave parce que day wane ne parce que li muy jàngale dafa manqué quand même dafa manqué loolu lay jàngale alquran dafa manqué ba pare nan la ñuy amee diine joo xam ne waxi yàlla bëyee ko lekk mais oustaz ibnu maaja mi tam duñ ko jàpp dóor ko ci kutubu si tey la bokk de ibnu maaja mi ëpp na nit de ci maam ci kutubu si tey xam nga waa ahlu sunna dañoo am juróom-benni téere seen juróom-benni téere yooyu ibnu maaja ci téere yooyu la bokk ibnu maaja mi léegi nag ñoom nag dañuy wax ne léegi àtte boobu aaya ba dañ ko folli waaye àtte bi dafa des waaye nag loolu wérul ndax ma ne leen ibnu maaja moom moo rey nit ñi moom moo ko kii mu ne fi mu ko teg maanaam ci ab xadis képp lañ sukkandiku di rey ay nit de non mais ma leeral li naan di tey maanaam ñun ñi am jabar ba pare di njaalo ak yéen ñi am jëkkër di njaalo maanaam rey bi ñu islam rey ibnu maaja moo ko bind islam reyu leen de sunnisme moo leen rey non maa ngi ñëw ibnu maaja moo ne benn fi ko yàlla waxoon bëy moo duggoon néeg ay sa lekk aay bi mu dem mais bëy baa ñu sauvé oustaz bëy baa ñu sauvé maanaam man bis ni ki tey joxe naa ndigal ñu rey bëy saraxe non mais problème fi mu nekk parce que léegi ñoom dañ ne bëy bi moo lekk aaya bi ñoom ñu ngi raj mu ay nit ba tey mais nàmpal mag moom ñoom kenn royu ko lu tax duñ ko roy waay mais li garaaw ci wax ji mooy bu dee dëgg la bëye lekk kon ñu ngi manqué alquran te yàlla ne ma bu baax mais lii c'est grave non maanaam loolu ñu ci bari nag dama lay wax benn affaire gis nga fi mu toll nii même ñuy wax ci télé yi ak rajo yi fii ñu ci bari lañ jàng ci téere fiq yi rek la ñuy wax mooy ustaas yi ñi amul xam-xam yow maanaam suñ demoon gëstul seen bopp dinañ xam ne loolu saxul dafa am benn aaya bu ma leen indil bu nekk sootu Furqaan dama leen wax ne aaya boobu doy na sëkk pour ngeen xam ne loolu ngeen di wax ku sangewu mooy li ñuy wax adultère loolu saxul aaya boo xam ne dafa indi ñetti mbir walladina laa yad'uuna maa allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati xarama allahu illa bilxaq wala yaznuun
nga xam ne koo xam ne day woo ku dut yàlla ak koo xam ne day rey bakkan boo xam ne dafa xaraam ci moom lu dul ci dëgg ak koo xam ne dafa njaalo may leen njaalo képp mooy li nga xam ne moom mooy li yàlla jàngal moo xam am nga jëkkër moo xam amoo jëkkër moo xam amoon nga jabar moo xam amoo woon jabar benn boobu rek problème yaa ngi door de benn jigéen dafa woo benn góor na ko kaay ma nàmpal la ndax nga xaraam ma parce que foo ma fekk naan ma dama lay takk. mu ngi noonu Ibnu Maaja moom Ibnu Maaja. hadis 2020 kenn ku ci ne mën na ko vérifier. kenn ku ci ne mën na ko vérifier. dama dégg ci sa wax. nga ne mujaddid mooy beesal diine xanaa diine day màggat bañ ko beesal. loolu saxul boobu feebari jàngoro sufiyanke yi moo la daloon. non boobu non xam nga ci loolu laa juddu ci laa màgg. loolu laa jàng ci ay tarixa yi yu kenn xamut. waaw loolu. feebar boobu moo la daloon man maa ko dégg. nga naan waaw mujaddid day ñëw par téeméeri at day beesal. loolu la ñuy jàngaloon mais loolu moom. du alxuraan ci réer googu leen la yaroon. waaw du alxuraan de moom yàlla jàngal. gëm kenn naan moo jiite tarixa bi ñu naan doom yaa ko doon nag yu kenn xamul yooyu rek. loolu du diine moom amul loolu diine daal diine yàlla moom benn kilifa la am te yàlla la maanaam nit ñi suñ ko xamee dama lay wax benn affaire bu yomb boo xam ne ñi lay seetaan ñëpp mën nañ ko bàyyi xel xam. nit ñi ku ci bëgg a noppalu demal nga gëstul demal nga liiral sa bopp alxuraan ci langue bi nga dégg. lépp lu la waay wax laaj ko preuve bi nga xoolal ko sa bopp. diine yàlla ku ci yeewu di nga xam ne jàmm ak noflaay fa la dëkk. su boobaa di nga am jàmm ak noflaay incha allah. yéen ñi seetaan maa ngi leen di fàttali ne on the 8 bi incha allah 8 of November Mboup Family GP dina jóge ko Amérique yóbbu Gambie bagage yéen ñi nekk Amérique te soxla ku leen yóbbul bagage balal leen ma ngeen jël waxukaay bi ngeen woote ci mooy 240 715 2321 maa ko waxaat beneen yoon 240